auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen baalu xaq tey di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér nga doon koy ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziare bu baax a baax mbooleem ñi ñu teelu ci Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mbooleem fu ñu mën a teeloo rek seen mbokkum taalibe Mor Sall moo naata yéen ci yóbbalu koor ci naafila yi nga xam ne moom la Serigne Souhaïbou Mbacké joxe ci téeréem bi ñu wax Qurratul Ayn Serigne Souhaïbou tey ñu nekk ci bis bi njëkk ci weeru koor war a naafila guddik ñaareel ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké wax ni képp ku julli ci guddik ñaareel gi ci weeru koor ku ci julli juróom-benn rakka bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci inna a'taynaakal kawsar fukki yoon nee na képp ko def incha allah des na ko jéggal bàkkaaram yëpp bala moo jóge fam ko doon defee te des na ko bindal tuyaabay junni aj ak junni xumra ak ku gunge junni ci ay néew ak ku jàng ab kaamil te des na ko ca bindal itam tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at nee na képp ku def naafile googu suñu borom dina ko defal lool te muy juróom-benn rakka bu ci nekk nga tere ci fatiha benn yoon teg ci inna a'taynaakal kawsar fukki yoon kon loolu moo nekk naafile tey kon ñu leen jox dig daje bu suba ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon bu ko defee ñu ànd ak yéen ci téereb Serigne Alhaaji Mbacké bi ñu tuddee waxtaani Serigne Touba wala tombi borom Touba ñu cay wax ca chapitre bu njëkk ba di waxi Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu ci yéene nee na am na ku masa laaj Serigne bi ni ko nun murit yi lan moo nu wuuteleeg waliyu yi Serigne bi yónni ko mu dem ñëw Serigne bi ni ko loo ca fas ba ngay dem mu ni ko dara Serigne bi ni ko loolu moo leen wuutele lu wér la